jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi ñu amaan mbégte tey ñu ñëwaat ci seen beneen numéro taxaw seetlu comme niñ koy defee chaque jour rek macha allah ñuy féliciter amateurs yi ak supporters yi ak nitu làmb yëpp ñu ngi gis encouragement yi wax dëgg yàlla ñu ngi gis aussi tamit commentaires yi moo xam yu baax yeeg yu bon yëpp macha allah yëpp ñu ngi ciy def ab jàngat bu fekkee ne commentaire bu baax bi la macha allah. ñu ngi ci am jàngat bu baax a baax bu fekkee ne aussi tamit bu bon bi la ñu taxaw ci aussi tamit xool ci suñu bopp ndax dinañ ko ci gis wala duñ ko ci gis ñëpp ñi abonné ci Gaston Production nag ñu ngi leen di jaajëfal di leen béggee di leen jox seen wàccuwaay gis nañ gars yi tamit kalaaf yi nga xamante bi nii def nañ ko ci macha allah yooyu tamit war naa neex faaw aussi tamit beneen yoon ñu taxaw ci diggante Alioune Seye numéro 2 ak Ama Neex ak Gris 2 ak Yékini Junior mais loolu war naa mën a nekk cadre yooyu war nañoo mën a bëre macha allah bu fekkee ne gars yi validé ngeen ko rek. da ngeen ñuy defal wii ci commentaire yi bu fekkee ne validé wu leen ko ngeen defal ñu non bu fekkee ne wii yi ñoo ëpp ñu taxaw ci carrière u Alioune Seye 2 lim am ci combat lim am ci défaite taxaw ci Ama Neex aussi tamit noonu taxaw ci Gris 2 taxaw ci Yékini Junior rek tasal leen ko tegal leen ko ci table yi ngeen waxtaane ko bu ngeen defee seen jàngat di nga xam ba xam combat la wala du combat. mbokk yi di nuyu Babacar yaakaar naa ne moom ma sañseel tey borom marché Petersen maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam borom ruq alkayda macha allah moom lu mu sañsewul baaxul lépp lu mu sol ci yére tubaab rek moo fa jaar doomu ndeyu saa Touba maa ngi lay béggee bu baax a baax sëñ Babacar borom Touba yow yaa baax ba dëkk Touba di la jaajëfalaat bu baax a baax mbokk yi tey dañuy ñëw ci benn journée boo xamante bi ni macha allah mois de mai bi ñëwagul mais combat yi teel naa neex lool macha allah yàlla bu ci cat dugg ñan ñoo ko taxawal waa jàmbaar production nag yaakaar naa label la boo xamante bi nii si làmbu ñoo mujjee ñëw waaye tamit kenn gënu leen a siiw label la boo xamante bi ñoo mujjee ñëw waaye nekkuñu ay promoteurs yu ndaw ay promoteurs yu mag lañ donte nag lépp loo gis am na promoteur bu ndaw am na promoteur bu mag am na reporter bu ndaw am na reporter bu mag man mii ci reporter yu ndaw yi laa bokk bëgg a nekk reporter bu mag nag lépp loo gis aussi tamit caméraman yi sax ay ñoom xale sax am na caméraman yu ndaw am caméraman yu mag parce que xale tamit caméraman bu mag la Gaston Production la nekk te Gaston Production képp ku fa nekk reporter yi mën nañoo ndaw mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi ñoom tamit ay professionnel la macha allah di leen jaajëfalaat bu baax a baax Abdou Tall bu mu daan sans frontière maa ngi koy siyaar di ko jox wàccuwaay waaye mbokk yi waa jàmbaar production dañoo ñëw ci làmb seen première journée le 19 juin la woon ci diggante Franc ak Sokh ñu tëj stade bi yëpp stade bi fees dell foo sànni mbàttu mu tag ñu ne waa jàmbaar production dañoo tàndu loolu lii ñu def nii moom lii moom te ndimbalu yàlla sax parce que olof yi nee na ndimbalu yàlla du ànd ak coono du ànd ak maa tax bu dee ñëw rek day baax ñu ñëw nag tëgg Franc ak Sokh stade bi fees dell Baba Jaxal ak Bébé Bismi bari na Potilo ak fils de Samsam bari na gaayu ca bëri Papa Samben su lay gaynde bari na ndaanaan yu ca bëri takusaan googu arène nationale fees dell ci seen première ouverture wala ci seen première sortie ñu jóge foofu ñu ne ndax dañ koo tàndandoo woon dinañ ko xam ba xam dinañ ko man wala duñ ko man ñu ñëw le 6 novembre ci diggante Papa Sow ak Siteu tamit mu nekkaat combat bu neex a neex ñu tëj stade bi déjà jàmbaar production ñu ngi ci 2 journées ginnaaw le 19 juin le 6 novembre yaakaar naa ne yàggul mu nekk combat yu neex waaye tamit ban fa génnee lii ma leen di waaj a présenté nii ne leen jàmbaar production ñoo ko taxawal jàmbaar production accéléré nañ la cadence jàmbaar production jëlaat nañ mbattu delloowaat ca ndaala nan defoon le 19 juin seen journée bii di ñëw maa ngi leen ci ñaanal réussite totale parce que journée bii di ñëw nii muy le 18 mai mën na nekk nag mai bi mën na am aussi tamit ñu changé date bi yóbbu ko samedi bi wala dimanche parce que bu ma juumul la 14 mai Franc ak Forza ñooy bëre loolu Gaston Production moo ko tëgg mais bu ma juumul la 14 mai dimanche lay tombeel wala samedi kon le 18 mai normalement ay mercredi lay doon wala jeudi xam naa nag dinañ ko waxtaanewaat yóbbu ko samedi wala dimanche parce que journée boobu journée wu làmb la journée boobu CNG bi daf ci wala dugal loxoom parce que budget bu toll noonu ku ko mën a yëkkati ci ay millions tasaare ko ci xale yooyu noonu yii ma leen di bëgg a wax non promoteur boobu waroo ko jox mercredi waroo ko jox jeudi waroo ko jox vendredi dimanche nga ko war a jox datu amateur dimanche nga ko war a jox ñëpp ñëw
waaye laataa ñu ñëw ci combat yi ñu taxawal ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp ci àjjuma bi di leen jox seen wàccuwaay di leen baal àq di leen baalu àq di leen wax ne leen jumaa mubaarak di nuyu suñ DG bi Makan Mbeng di ko jaajëfalaat bu baax di ko wax ne ko gis nañ liggéey bi nim ci appuyé teg ci loxoom ku ci mel ni ñoom Mouhamed Pape Bouba Penda équipe bu Gaston Production bi yëpp di nuyu nag waa restaurant La Kalom macha allah nga xamante bi moo ngi fii ci Maris di restaurant boo xamante bi nii macha allah sponsor la mi ngi dugg ci làmb léegi di jàppale waa làmb gis nañ ko mu sponsorisé ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye ak làmbu Gaston yëpp d'ailleurs le 11 février restaurant La Kalom dina ñëw képp koo xamante bi nii bëgg nga ceeb bëgg nga yaasa bëgg nga leneen la gis nga fi mu ne nii ñu ngi commencé ñu ngi commencé nag di ma appuyer quoi ay sawarma ñoom lépp la ñu jaay macha allah ñoom seen lekk dafa neex seen lekk dafa set seen lekk dafa silwise en plus nag xale yu baax ñoo fa nekk ñoo xamante ni macha allah mën nañu accueillir gan kon waa restaurant La Kalom ñooy sponsor leader bu Gaston Production ak képp koo xamante ne pare nga pour restaurant La Kalom ñëw sponsorisé la ñu ngi leen ci jaajëfalaat bu baax a baax a baax mbokk yi noonu la demee samedi nag Lamine Seck moom mooy ngénte fële ca Kër Massar di ci woo suñ mbokk amateur yëpp ak mbokku lamb yëpp ak monde de la lutte ak képp ko xam Lamine Seck rek incha allahu rabbi samedi Lamine Seck mooy ngénteel taaw ñu ngi koy ñaanal moom ak soxna si mama yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen jaboot bu barke Cheikhul Khadim parce que moom tamit suñu frère la nekk nit ku baax ñu koy jaajëfal mbokk yi bu ñu ñëwee ci dimanche bi bala ñoo ñëw ci programme parce que tamit programme bi du mën a ñàkk ñu koy jàllale le 11 février Kajoor production Ndiaye production Jax Wrestling production ñoo def collaboration tegu miisu 6 millions fële ci arène nationale bu Pikine muy miis bi nga xam ne moo gën a rëy ci saison bi ñu tegal ko mbëri ñu fas yéene ko jëflante fële ci arène nationale bu Pikine ñu ci woo champion yépp nag parce que tamit boo bëree mbër nga boo bëreewut doo mbër boo bëree boo daanee dem boo daanoo xaar boo bëreewut ñu fàtte la kon mbokk yi bàyyi leen ci xel tey xool bu leen dof yéen ñi nekk fii nii mënu leen a am combat dem leen ngeen bëkkante ji fee duñ la daan ba rey la duñ la daan ba gas la suul duñ la daan nangu sa téléphone duñ la daan nga ñàkk sa jabar wala nga ñàkk sa gel dem leen bëre ji séeréer yi ay nit lañ comme yéen ay mbër lañ comme yéen dañuy daan ñu leen di daan dem leen ngeen jëflanteeg ñoom jëli ci millions yi li ba jàmm la di ci woo amateur yëpp yaakaar naa ne gala bu neex la Fallou Ndiaye Jax production Ibrahima Diop macha allah bu ñu defee collaboration xam nga ne foofu moom làmb dafay am parce que Ndiaye production mooy le numéro 1 borom Iba Mar Diop Jax Wrestling production mooy le numéro 1 ci mbapat bi Kajoor production mooy promoteur bi nga xamante bi nii macha allah 9 janvier 2021 xam nga 2022 la ñëw ci làmb boobu ba léegi mi ngi bay waaram kon yaakaar naa ñooñu bu ñu defee benn assos war a tëgg làmb teg 6 millions arène nationale bu Pikine képp ku ñëw di nga gis làmb macha allah di nga gis loo xamante bi nii neex na samedi ba ca topp nag Assane Ndiaye moo ñëw le 11 février ci diggante Gàkku 2 ak Bébé Diène ci diggante xale bi nga xamante bi nii mooy Boy Sey numéro 2 ak Cheikh Super Jamono Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaw Boy Dakar ak Ronaldinho Eumeu Sène Junior ak ki nga xam mooy Malam Ñaani numéro 2 Petit Ñaa numéro 2 ak Boy Molompu Liu Coor numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Sitor bari na daanaan yu jàkkaarloo le 11 février le 12 nag Eric Favre moo ñëw ànd ak Lune production andi leen Bombardier borom guddi Mbour ak Tafatine le géant di Bawol yaakaar naa le 12 février le dimanche incha allahu rabbi ci diggante caatu yaraax spécial bi ak xale bi nga xamante bi nii mooy Mam Balla top 5 wës jàmbaar ak xale bi nga xamante bi nii mooy Boy Niang numéro 2 Maga Seck mbokk yi. ñu ñëw ci jàmbaar production foofu lañ taxawoon muy le 18 mai incha allahu rabbi mbokk yi ku leen andil Garga 2 mel ni mi ngeen xam ndaanaan bi Garga 2 macha allah ñëpp xam nañ ne kalaafu Gaston bi ñëwoon na fi wane fi boppam bokkoon ko ak Ndoof ak Adama Diouf ak Sentel ñoom ñëpp da leen a daan génn ak 9 points macha allah muy nekk jàmbaar moom Garga numéro 2 laataa loolu gis ngeen ko xale ba nga xamante bi nii moo dëkkan Tëngéej waay dama koy fàtte Ablaye Pouy bu mbaaw xam ma Ablaye Diop non Ablaye Pouy Garga 2 moo ko njëkk a daan Garga 2 boo dee xool mi ngi ci 10 combats wala 11 combats parce que tamit combat ak Mama Lamine CNG bi Mama Lamine ñëwul ñu yëkkati loxo Garga 2 Mama Lamine nag day contesté nee na victoire boobu du victoire Garga 2 tamit nee na CNG ñoo ko jox victoire kon yaakaar naa ne Garga 2 kon ci règlement wu CNG wala ci lu ñu seetaan ñun mi ngi ci 11 combats 8 victoire ak li nga xamante bi ni mooy ñaata défaite 3 défaite wala 4. parce que ki nga xamante bi ni mooy kii waay
dama koy fàtte Tyson 2 moo ko daan ak assurance bu Mbour ak xale bi nga xam mooy Ahmed Bombardier 3 défaites la am 11 combats la am 3 défaites wax dëgg yàlla muy ndaanaan ku daan doomu daangu daan Ablaye kii Puy Ablaye Diop bu mbaaw xam nga Ablaye Puy pa bu yoof bu mbaaw daan ki nga xam mooy doomu daangu daan ay ndaanaan yu bëri daan Sentel daan Adama Diouf daan Pape Sène daan Valdo moo ko njëkk a daan macha allah kooku ndaanaan la muy Garga numéro 2 li mu def ci mbappa sax defagu ko arène xëy na nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam moom daanaan la bu bëree mbër la bu bëreewul mbër la bokk na ci xale yi nga xamante biir Parcelles Assainies kenn dàqu ko faa bëre wala boo nee benn deuxième bi moom nga ciy teg muy dajee xale boo xamante bi nii nag dafa gëm boppam di dajee xale boo xamante combat ya bari na moo ëpp Garga 2 ay combat foofu muy ambulance bu Thiès di Matar Mbay di ndaanaan di koo xamante bi nii bu jógee Thiès li muy indi fii Ndakaaru macha allah moom ak Modou Anta ñoom liñ fiy indi benn mbër du ko fi indi macha allah fa ñuy jóge sori lool moom tamit gis ngeen ko bi mu ñëwee Ndakaaru ni mu fi def gars yi dañoo yaakaar ne ay caat la njëkk a bëreel Ndakaaru déedéet bëre na feek luur bu Falaay Balde fële la ko daane Demba Diop man maa ngi seetaan maa ngi xool dofuma luur moom Mataan Mbay ambulance xam na li may wax xam na nag yenn amateurs yi xamuñu ko wala yenn gars yi xamuñu ko mais man nag maa ngi seetaan maa ngi xool maa ngi fekkee daan na luur bu Falaay Balde fële ca Demba Diop daan na aussi tamit building bu leen ko fàtte building bi daanoon guy gi building menn mi tam nekkoon saako xam-xam Birahim Ndiaye mën a bëre daanan guy gi moo njëkk a daan guy gi ci làmb ambulance bu Thiès daan na ko te Ndakaaru gii la ko daane daan na ay ndaanaan yu bëri daan na ay ñoom guerre bu sab daan na ay ñoom Ousa Sow bu ma juumul daan na bon bari na ñum daan na Sankos bari na ñum daan na ki nga xamante bi ni mooy armée bari na ñu mu daan moom ambulance bëri na ak ay ñoom caat bu booy bambara bëri ak ay ñoom Ahmed Dem bëri ak ndaanaan yu bëri ñii mu bëri ak ñoom Thiès ñii ñu bëri ak ñoom Ndakaaru kon nag jàmbaar production moo leen andi lool defal leen ko grand combat waaye combat ba mu ca toftal diggante Modja bu Yoff ak Dame Sène dajjil beneen paquet Dame Sène di ndaanaan am lu mu def ci làmb lu bëree bëri macha allah bëreeg ay ndaanaan ay Boy Ndiaye bëreeg booy ba nekk Kër Massar dama koy fàtte waaye booy ba nekk Kër Massar waaye booy Mankaañ voilà booy Mankaañ bu Kër Massar mbooloo. bëreeg ñoom daan leen wax dëgg yàlla bëreeg ay Baye Ndiaga bëreeg ay Tonnerre bëreeg ay Ziza bëreeg ndaanaan yu bëree bëri si biir làmb daan leen am ñu ko daan aussi tamit moo ak Tonnerre ñoo mujj bëre le 24 juillet 2022 fële ci arène nationale bu Pikine Fallou Ndiaye moo ko tëggoon waaye muy dajeeg ndaanaan koo xamante bi ni man dama xamul tournoi la bokkoon wala làmb académie muy Modja bu Yoff ba mu fay daan ay ñoom caatu ëmma te non Modja moo mën a bëre làmb daal beneen affaire la xoolal Modja parcours bi mu jaar ak ñi mu daan ku bëreeg ay ñoom Mam Balla no recul combat bu neex ba 5 avril 2015 lañ bëri woon stade Demba Diop donte Mam Balla daf ko daan mu nekk combat bu neex ku bëreeg Pambay ak ni mu mën a bëree nga daan ko Modja vrai champion la bëree xale bi nga xamante bi ni mooy kéwél ak kéwél ni mu ësee bi nga koy daan ak fi nga ko fekk mu tegle dynamique de victoire nga jàpp ko daan ko bëreeg ay ñoom gàmmu gay bëreeg ndaanaan yu bëri moom ak caat bu booy bambara ñoo mujj a bëre yaakaar naa ne bu ma taxawee di leen andil mbëri ñin bëre yëpp émission bi day gudd macha allah te dañ ko bëgg a tënk rek pour wax leen ne leen jàmbaar production dafa am lu mu andiwaat ci làmb mbokk yi andil leen Tony Junior nga xam ne dafa mujj a tegle bébé guy gi ak Jackson donte Jackson nanguwul ak Boka Bébé Guy gi mësul daanu mu daan ko Jackson ginnaawam mësul laal suuf fii de Sall ko daan par avertissement la ko daane Jackson ginnaawam mësul laal suuf mu daan ko Bébé Guy gi ginnaawam mësul laal suuf mu daan ko Boka ginnaawam mësul laal suuf mu daan ko lii rek doy na donte am na 9 combats 9 victoire mais ñii mu boole daan rek doy na sëkk ñu mësul dégg mu ñal mu daan leen avec la manière ñu jël ko boole koog Mbaytin numéro 2 Mbaytin ku daan Mbagnick Diouf Kayré donte nag combat boobu contesté am na ca parce que par avertissement la woon premier combat Mbagnick Kayré Ibamar la woon ki nga xamante mooy Mbaytin moo amoon ndam ci kawam xaw ma nag affaire yi nu mu tourné ndax maa ciy déggi détail mais man la ma seetaante xool ko Mbaytin moo amoon victoire waaw ku ci xuloog man nag tooñ ma ku daan ñànga ca ba ñànga di ës ku daan gaaroo gaar ca ba gaaroo gaar di ës non Mbaytin ndaanaan la de wallaay ndaanaan la kullu fadrin laa la wax am ñu bëree bëri ñu mu daan bëri ay Boy Dakar bëri ñu bëri ñu ma xam boo xoolee dernière victoire am yi ku daan Boy Yëmbal 17 juillet 2022
fële ca arène fële ca stade Iba Mar Diop petit production moo ko tëggoon mu daan ko dernier combat mu nekkan 16 octobre xaw ma 14 octobre 2022 Modou Baye Fall moo ko tëggoon ci digganteem ak ki nga xamante mooy xeeru ngor mu daan xeeru ngor ci 2 victoires yooyu la mujj ñu boole leen jàmbaar production taxawal na combat boobu mbokk yi jàmbaar production yemul foofu de xam nga ñan la andiwaat daa andiwaat Liss Ndiago menn mi ngeen xam ndaanaan bi Liss Ndiago ma daanoon Boy Paul ma daanoon Sangomar ma daanoon Rendi Sega ma daanoon Caatu Rëbës ma daanoon Général Kayre ma daanoon Ardo Liss Ndiago moomu la andi boole ko ak Naaru Sokaas maa bëreeg Liiru Jaan laa la wax de waxuma numéro 2 waxuma numéro 3 Liiru Jaan ku bëreeg Liiru Jaan ci làmb rek ndaanaan la ku daan Lac Rose ci làmb ndaanaan la ku daan Caat Boy Bambara ci làmb ndaanaan la ku daan Baba Jaxal par avertissement ndaanaan nga ku daan Yanda ndaanaan nga naaru làmb jaa ngi de gis nga freiné nga benn booy par avertissement joxaat nañ la beneen booy xaw ma da nga koy freiné xaw ma dalay daan mais boo ko freiné waatee da ngay commencé di amaat weccet ci làmb parce que naaru amatul loo def ci làmb loo am ci làmb fa nga toll amatul loo tolloo lu ma def ci làmb loo am ci làmb nga ci toll parce que tamit mënoo daan ba daan koo daanu tuun parce que ñii ma lim ñëpp da nga leen a daana jàmbaar production yemul foofu de wax naa leen kii nu mu tuddati Dame Sène ak Modja wax naa leen Tony Junior ak Mbaytin wax naa leen Garga 2 ak nga xam mooy ambulance wax leen Liss Ndiago ak Ardo xoolal combat yi yemul foofu jàmbaar pareeguñ sax xam nga kan lañ ci teg Ibou Afia le 2 octobre la mujj bëre xale bu ndaw bëre 2 octobre tëj stade Iba Mar Diop moom ak jeex jàmm Ibou Afia di ndaanaan gis nga ko ni mujjeeg caatu piol bi gis nga ko ni mujjeeg xaysara gis nga ko ni mujjeeg fils de Ndiougo ñoo ñëpp da leen a daan donte yemul foofu noonu ñu jël ko jox ko Ardo mel ne mi ngeen xam Ardo ma daanoon bu Siteu Ardo ma daanoon caatu Rëbës Ardo ma daanoon caatu Fora Ardo ma daanoon Dorma Ardo ma daanoon Saba Ardo mi mujj a bëre ak xale bi nga xamante bi nii ndeysaan mooy Liss Ndiago ñu jël ko boole ko Ibou Afia combat bu neex a ngi noonu mbokk yi jàmbaar production ba tey ñi ngi noonu am na yeneen yu ma fàtte de mais jàmbaar yemuñu foofu am na yeneen yu ñu taxawalaat jël xale bi nga xamante mooy aéroport boole ko ak ki nga xam mooy presse promoteur yëpp a ko bëgg a tëgg presse bi dëkk ginnaaw raay promoteur yëpp a ko bëgg a tëgg booy bi 3 combats am 2 victoires benn défaite mais ñëpp a ko bëgg a tëgg booy bi mbooloo ma muy drainer beneen affaire la macha allah ñu koy ñaanal jàmm mbokk yemuñu foofu de takkusaan googu serpent doomu père Ndiouga Dia si tapol la mujjee daan fële ca stadium Iba Mar Diop serpent da ciy bëri mbokk yi takkusaan googu xale bi nga xam ne 2 combats am 2 victoires day jaay ay 5 bolok 6 bolok te 2 combats am 2 victoires ñu naa koy papa baari day bëree ci takkusaan googu mbokk yi bari na ñu cay bëree des fois mémoire bi day xaw a tëje mais am na yeneen combat yu neex yu ci am yoo xamante jàmbaar production taxawal nañ ko yenn yi ñu ngi ci yeneen combat nag comme combat yooyu taxawagul bëgguma cee dugg di hors sujet démarché woon nañ ba xaw a sori ci koo xamante bi ni grand combat la mujj ak yeneen boo ci duggee day indi ay détails te nit ki moom lu dul sa domaine bul si dugg mais am na ci combat yu ñu nekk du ma citer adversaire yi parce que boo ko cité mën naa andi polémique mais xam naa ne yàggul dara combat yooyu dina taxaw mbokk yi jàmbaar production moo andi loolu présenté ko amateur yi mu nekk tàkkusaan gu neex nag ñuy félicité Papa Gueye Xeer Sine Dame Dione assurance Papa Sow Mansour Ba ñoom équipe bu jàmbaar production bi yëpp ñu ngi leen di félicité di leen wax na leen li ngeen tëgg neex na amateur yi ñoo ngi seen ginnaaw kenn moomu leen làmb kenn moomul kenn xam nga kan moom amateur yi ak supporter yi ki tëgg lu neex boo tëggee lu neex rek nit ñi wuy si la mais boo tëggee combat tappale ñu baal la ko fee dem toogi mbokki nag bu leen ko fàtte champion bu mag bi am na combat moo daanta sans frontière moom ak sama frère Siteu bu anti ñooy bëre macha allah anti maa lay siyaare la grand anti dafa daw quoi moom tamit war naa koo boole ci mbër yu daw yi ñoom ñaar ñooy bëre mbokk yi di ci woo réew mi yëpp ak waa bitim réew di leen wax ne leen ngeen ñëw soutenir booy bi jàppale ko ci combat bi li gën ci moom bu fekkee ne ndam la yàlla na ko yàlla jox macha allah di ko ñaanal ndam nag Siteu bu anti sama frère la di ko ñaanal jàmm waaw moom tamit wax dëgg yàlla mu nekk booy bu cool nekk Baye Fall ñu doon déggante ci lu bëree bëri mais nag sama turandoo lay dajal sama turandoo moom ku muy dajal bu doon dajee ki ma bokkal kër sax moom laay faral loolu moom wax dëgg yàlla ku ma ci mere moom yow la di ci woo gaa yëpp pour ñu ñëw jàpp si combat bi suturaal ko ñu ñaanal ko yàlla na ko yàlla defal jàmm muy Modou Anta sans frontière
di woo ñëpp nag ñu ñëw ci jàpp ci Abdou Tall bu xarañ loo bëgg naa nga jàpp ci combat bi teg ci loxo damaa juum Abdou Tall bu Modou Anta sans frontière kaay nga teg loxo ci combat bi jëndal booy bi 2 bolok wala benn bolok mu dem. Lat Diop directeur de l'ONAS booy bi géejawaay la dëkk yow géejawaay nga dëkk maa ngi ko jàllale ci Yirim bu Lat Diop di ko jàllale ci Fils de Balla bu Lat Diop di ko jàllale ci B52 bu Lat Diop pour ngeen teg doomu géejawaay bi Modou Anta loxo pour ngeen jàppale ko ay billets. Aliou bu caatu Daouda Fall ñëw leen ngeen jàppale xale bi macha allah seen champion la géejawaay la dëkk. Ahmed Aïdara maa ngi koy teg ci loxol ki nga xamante ne mooy commissaire di ko teg ci loxol ki nga xamante ne mooy guy gi macha allah ngeen ñëw jàppale booy bi pour wax Malick Gakou mu jëndal koy billet booy bi mën koo may supporters yi ñu dem stade di woo ñi ci doon jàpp ñëpp ku ci mel ni Kanji production moom yaakaar naa ne moom suma waay la te lépp lu ma dugg lu nekk mi ngi ci maa ngi lay woo si combat bi di ci woo gaa yëpp bu ngeen ko mënee jàppale Siteu bu anti sax baax na wallaay lazim parce que làmb la rek ah parce que affaire bi sport la quoi gars yi ñu bañ koo dugal benn esprit bu négatif bi nañ ko jàpp ci esprit bi positif bi dina ci baax lool bu ngeen ko mënee jàppale Siteu bu anti dina ci baax ku ci mel ni Mansour Ba tamit ñu ngi lay woo ak mboolem kuy jàppale Modou Anta Ibrahima Kanté yow moom dootu ñu la woo suñu waay nga yow xam nga def live mbay toldo macha allah di leen woo bu baax a baax Kebe maa lay siyaare borom Tiwaawan Alaaji Moustapha Kebe maa lay béggee di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di la wax yow tamit nga ñëw jàpp si combat bi bu ngeen mënee jàppale Modou Anta jàppale Siteu bu anti tamit affaire grandeur la te dina baax lool macha allah jëndal ko bolok Modou Anta bu ko defee ñu ñëw bëree du ma ne Kelemer gañ nag Siteu di ñaanal sama tooma yàlla may ko ndam rek barke Cheikhul Khadim mbokk yi yaakaar naa ne lii la woon Babacar borom marché Petersen maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay waaw di la woo tamit yow it bu baax a baax mbokk yi lii la woon di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf.